adu lenn ci waa tarixa bi lam yara gisul aljuloo sa jataay fiiha muy war ci jawharul kamal am na waa tarixa bi ñoo ni jawhara nag moom laab lañ ca sart waaye toog sartuñu ko ca mën nga koy jàng di dox mu fedd li Maodo wax ka cheikhina alxaafid ni ki Seydi Mouhamadul Xaafid Seydi Mouhamadul Xaafid kooku ngënk la ci tarixa bi xuus na nga jàpp waxam ji fantabiyaate nga yeewu wa baaduhum lenn ci ñoom yajlis ka sayidi ku demee ni ki Seydul Mawlud kooku ci ngënki tarixa bi nee na yajlisu daana toog inda saabia fas juróom-ñaareeli peri jawhara dégg nga day almahmudi Seydi Mawlud ba di bu ñu gërëm ay jëfam nee na Seydi Mawlud Fall nee na moom de bu daa dox di jàng jawhara di dox di jàng jawhara ba yegg si juróom-ñaareel bi day daal di wut fu mu toog waaw mottali ko wax na la xam na wax na la li ci ngën ci tariixa bi wax yëpp ixtilaaful ulamaa i rahmatun waaw waaye li gën a siiw daal di ko jàng di dox sañ nga ko moom kay na nga laab na yoon wi laab rek nee na wa jaaniban na nga teet taqattual axlaaqi dagganteeg mbindeef yi nee na baaxul de dema ba diw dootu leen nuyoo dootu leen wax loo ko mën a yaa ngi koy wax loo ko mën a yaa ngi koy def nee na baaxul de is ngir kulluhum mbindeef yépp mazahirul xalaaqi ñooy seetub yàlla nee na boo bëggee xool yàlla te gisoo ko xoolal mbindeef yi comme mbindeef ñoo fi seetu yàlla ci kaw suuf nee na nag ki gëm ak ki gëmul yépp na ngay leen di bàyyi xel waaw ki gëm ak ndax Cheikh Tidiane nee na yàlla kenn du ko atteel mbindeef yi moo leen di atteel boppam yow kay xamal ni nit nga amal affaire jëflenteeg ñoom jëflente nit ak nit rek mu jeex waaw dégg nga day waaw moo tax mu ni laa siyama rawante na nag al asxaabu nee na mbokki taalibe yi ci tariixa bi ñooñu ñoom lañ la gën a wattandikuloo ci loolu nag waaw bàyyanteeg ñoom ak dagganteeg ñoom ak tongoonteeg ñoom wa tëx wii nu doyadal leen it astaghfirullah mu ni wa tëx wii nu doyadal bil wirdi ci wirdi wi ayda niti man uhu ak tereem yébiinu bir na ci waa tariixa bi yëpp ndax boo doyadalee wirdi wi rek soo defee ci suba su la neexee ci ngoon nga bàyyi soo defee tey bu ëllëgee nga bàyyi soo amee bor bi doo ko fay soo amoonte ak def ko ci waxtu nee na kooku moom dagg li bokk na ci li gën a gaaw a dagg nit ci tariixa bi waaw koy respecté pire te foofu moom doyadal googu taaxiirul moo di yéexe bil awraadi ci wirdi yi an waqtiha walis waxtu yi du respect ndax yow ci sa jëmmi bopp waxtu woo xam ne sa dem bureau jot na dootu am jàmm ndax bañ sa chef de service sanctionné la ak leneen mu ngo ndegam joueur bi sax day respecté waxtu entraînement mbër mi day respecté waxtu dem làmb ja waxuma nag kóllërante bu mel ni wóllëre yàlla moo tax mu ne al waqtiha walis waxteem bi xayri usrin ci lu ngànt nag baadi bu daay ji feeñ tardement nag bu dee ngànt la kooku waxuñu ko dégg nga ndax dafa amoon ku laaj Cheikh Xalifa ni ko man de sama chef de service daf may tere julli ak werd ci waxtu liggéey mu ni ko ban waxtu la mun waxtu takkusaan mu ni ko bu takkusaan a tee continuer ca sa liggéey boo wàccee 6 heures jullil werd ndax la mu lay fay ci la sa sutura aju ci la sa sutura njaboot aju te bu la dàqee da nga dem waxuma laa bay yéex a werd waaye da nga bàyyi sax werd wala julli kon nag defal noonu mu dem di def noonu service ba ñu ko doon teree werd ak julli mujj nañu fa tabax jàkka waaw
ngo loolu tax sago baax waaw ndax amoon nañu mel ni bokk taalibe boo xam ne bi mu nekkee Tayba xam nga leen waa Tayba dañu wax ni may nañu bu julli jotee ku dem julli waaye mayuñu ku konte ku wérd mu ni nag moom day wérdi day konte day julli day konte waaye lu ci am dàq nañu ko ba léegi fi mu ne day sore mel ni da ca umu ba léegi loolu moo tax xàmmee baax waaw nee na kazaliki noonu tasadduru yëkkatiku ila irtaa yi ci joxe wérdu bi xayri isnin ci lu ndigal saxa boo xam ne wér na bil irtaa yi ci joxe gi ba tey dem xëy rek di may wérde rek ñuy tàllal ngay maye rek te amoo ci ndigal nee na kooku bokk na ci sax yi nga xam ne yi ñaawu mujj lay bijj tariixa bi boo ko dee joxe te amoo ci ndigal ci ñaawu mujj ngay dee nee nañ balaa ngaa dee rek di nga weddi moo tax ni am na woon ngir ni ki loolu minal umóor yi mu ngi bokk ci mbir yi aljaali ba mbir yi di way bijj mawtum ri in deew as can deewuk nit xaqan ci lu wér bi sooyil aaxibat ci mujj gu ñaaw waaw nee na bokk na ci yi nga xam ne dana tax nit mujj ci mujj gu ñaaw ci tariixa bi daawal wilaayati wooteek wilaaya woote rek di wane ni maay waaja kazaliki noonu iddiyaaw masheexatin wooteek cëriñ di woote it ni maa fi samp maa yëggale nit ñi ci yàlla maa xam fa ma leen di jaare ku jokkuwul ci man doo dem dana waral de ci mujj gu ñaaw wal isaaw ak lor lil waraa di ñeel mbindeef yi nee na it nekk nit koo xam ni kii rek dangaa nekkum pànk lu la neex wax nit ñi lu la neex def nit ñi di woote ni kenn mënalu la dara nee na kooku itam bokk na ci lii waral mujj gu ñaaw nee na wa kullu man képp ka nga xam ni yentasi bu dana askanoo li cheikh yi ñeel sëriñam moom taalibe bi nee na fal ixtiraamu ormal ga kaana nekk na yajibu di war fii ca kooko askanoo ci sëriñ bi waaw na nga ko jox orma bi nga jox sa sëriñ waaye nag diw laa gëm diw laa sopp te loo mën a yëkkati ci lu bon teg ko doomam wala njabootam wala loo mën a yëkkati ci lu baax loo mën ci wax ju bon jëme ko ci deram kooku itam du dëggu moo tax mu ni laa siyama rawante na alkubaaru way màgg ñi min dal mazhabi ci tarixa bi lil xususiyati ñii di waroomi jagle ay li rutabi ñi di waroomi martaba di waroomi cër nee na rawante nag ñi nga xam ni ay magi tarixa bi ngënk lañu làmboo garaati cheikh nee na nga leen bàyyi xel de nee na ko ci ñooxu rek musiba daal di am waaw ko ci ñooxu rek musiba daal di am ko ci safaan musiba daal di am da ngay xëy rek nekk ci lu kenn xamul ñu naa lii lan la rek bare na loo xam ni xëy na jaaxal nit ñi ci nit ñi ko tàpp gaaw lool la ko waral ginnaaw yàlla ci moom la jóge dafa laal dara dafa laal lu mu war la laal nee na washtaratu sart nañu ñoom waa tarixa bi tahaaratal makaani laabu place bi wasaw bi ak laabu mbubb mi wal gis mi ak laabu yaram bi alal imkaani ci yomb nee na bu mënee am na place bi laab na jëmm ji laab na mbubb mi laab bu mënee am da nga xam ni bu demee ba nga xam ni mënula am nag ay jullee ko ëpp te dañu koy def dañu koy julliyaale ak ñàkk laab ngir ñàkk pexe kaza bokk na ci li ñu sart kazalika bokk na ci li ñu sart ci tarixa bi aljuloo su jet toog wérd nee na sart nañ ca toog jublu penku bu ma nee am laa li safarin du caagi nag di ñeel tukki nag dégg nga de wala nga ni kazalika niki noonu bokk na ci li ñu sart ci tarixa bi aljuloo si jetaay toog mustaqbilal qiblati mbir nga aji jublu penku xaalata zikri ci jamonoy wérd wa waaye laa li safarin bu fekkee nag da ngaa nekk ci tukki te tukki bi da ngaa war wala ngay dox te itam da ngaa bëgg a yóbbuwaale sa wérd
nee na fu yoon wi jublu rek fa ngay jublu sartatuñ ci yow jublu penku sartatuñ ci yow toog waaw waaye loolu ngant la wa jawazoo daganal nañ ñoom gaa yi tarixa bi alkalaama wax ci biir wér de li darurati ngir lor nag ngir lu manu la ñàkk waaye nag moom taniwoon aji terew la moom wax ji bi xayri ma daruratin ci lu dul lor sa plaisir bopp rek nga wax déedéet kon sa wér di yàqu na mu ni nag wax ji mu ni xaddoo limité nañu ko dayal nañu wax ji day bi kalimatin ci benn baat aw kalimatayni wala ñaari baat nee nañu wax jooju nga xam ne mënu la ñàkk nag bay ngànt nee nañu nag waaye nag waru la bari nee nañu benn baat wala ñaari baat ca la war a yem li nga war a tënk daal na nga ko tënk ci ñaari baat lu gudd waaw an cheikhina mu jële ci sunu sëñ Cheikh Ahmad Tidiane neex ma baax na alxaddu limite ba waaw dégg nga day waaye wér di wax mu neex la nga jëlaat sa kurus déedéet loolu am na fu ñu ko sañ ak fu ñu ko sañoolu mu ni nag fu ñu ko sañe mu ni way njëkku ndem nekk na nag almuxaasabu ki ñuy waxanteel bil walidi di papa aw cheikhin wala sëriñ tërbiya bu lay defal tërbiya waaye waxul sëriñ bu lay jàngal xam-xam aw zawjin wala jëkkër ni ki jabar ji yu jëpp wuyoof leen maa xaata boo kemtalaayu seenu wax nee nañu sa sëriñ bu dee wax ak yow ci sa wér bi téel per bi rek baxanteeg moom ba muy pare nga continuer sa papa bu dee wax ak yow te yaa ngi wér di téel per bi wax ak moom ba muy pare nga continuer jigéen ji bu ko jëkkëram dee wax ak moom te mu ngi wér di na téye per bi di wax ak jëkkëram ba mu pare mu continuer mottali ñooñu may nañu la moom lu wax ja bari lu mu yàgg rek du yàq sa wér waaw waa tax Maodo ne wa maa raaytu man Maodo nag gisuma alxadda limite bi fi jawaahiri wala rimaax ne waaw la loo xam ne da nga ko war a jël mu di comprimé wala lu oyof la war a naan muy saafara wala ndox ma ko yóbboo nee la daal mën nañu ko nangu waaye kii wér lekk goo xam ni gii lekk gu jëm ci biir la nga di ca bànneexu nee na nga di ko lekk kooku caaxaan la Maodo ni waaye day jawaahirul maani rimaax day indiwu ci limite ba daal nee na wax ji di bu dee wax ju ñor ju farata lool man nga ca wax lu ëpp ñaari kaddu dégg nga de moo tax mu ne wa maa raaytul xadda fi ljawaahiri wala rimaax bayinil mafaaxiri ba de aji leer ji ay puukaréew moom rimaax nee na haadi yii allawaati mooy charte yi nga xam ni laazimaatun way war lañu lil umum ñeel ñëpp ndax Cheikh Ahmad Tidiane dafa waxoon ni chartu tariqati li tariqati laa li cheikh sarti tariqa bi ku indaale waaye man cheikh moomu ma ko su ko moomoon maanaam cee defal boppam ruxsa wala doomam wala sëtam wala mu defal ko ci xalifaam wala muqaddamam moo tax charte yi moom ñëpp rek waaw wa man yuraa'iha Maodo nee na ku sàmmoonteeg ñoom sart yi fa fi ridal xakim mu ngi ci ngërëmul yàlla nee na mimma mada bokk na ca la wéyoon maa la nga xam ne yaqtaw dana dagg almurida taalube bi ci tarixa bi an cheikhina ci sunu sëñ Cheikh Ahmad Tidiane iyaaka mu ni wattul sa bopp wala anida ak ndëngte te mooy nekk ci tarixa bi muy tarixa jàmbur ami charte nga ni duma génn tarixa bi te duma sàmmonteeg charte yi fontu la nee na loolu lan la ziyaarat nitu yàlla ku bokkul ci tarixa bi day dagg nit ci tarixa bi wattar ku bàyyi wérde dem sa yoon ab diir day dagg nit ci tarixa bi wal muhaawala dooya dal ko nii leen waxoon léegi day dagg nit ci tarixa bi wal jamu boole ko beneen tarixa te nangu woo bàyyi booba day dagg nit ci tarixa bi nee na yooyu yëpp jaandi ba na nga leen teet mu bàyyi la tan ci biral waaw yooyu yëpp bu ci am rek dagg am na waaw charte yi yu war la soo ko defee lépp baax soo ko deful lépp yàqu mooy yooyu mu la wax
wal baaqi aji des ji nag ci charte yi mooy sart yu oyof yi aju ci yi nga xam ne yu oyof lañu daal laa yutlabu deefu ca sàkku ay xaadirin ku mu ajaaten dafa am ci tarixa bi awraat yoo xam ni du farata kenn obligé wu la ca su la neexee def am ca yool dégg nga soo bàyyee itam rekk yaa xam subhaana dil mulki tudd na ma sellu boroom nguur gi al azizi ka di aji not la mu bëgg rekk mooy li ñu am la mu na may am moom yàlla al qaadiri ka di ajaaten lépp kàttan yëpp dugg ci biir kàttanam werdu yi xam nga teeylu zikrullahi teewlu ca la ni ñu bañe di julli sa xel bañ a nekk ci julli gi nekk ci feneen ak leneen noonu lañu ko bañe ci werdu yi werdu yi nag am na ci ay façon teewlu nee nañu su fekkee ni mën ngaa teewlu jëmmi yonent bi man nga koo teewlu boobu mooy bi ëpp solo waaye nag cër la ndax balaa nga mën a teewlu dara gis ko su fekkee mënuloo teewlu jëmmi yonent bi nga teewlu jëmmi Seydi Cheikh Ahmad Tidiane kooku cër la ndax balaa nga teewlu dara gis ko donte sax wax nañu ay meloom ba mel ni indil nañ la fotoom bu fekkee ni mënuloo teewlu ci ñaay ñu kenn nee na nga teewlu sa melu sëriñ bi nga xam ni moo la jokk ci ñoom am na beneen teewlu boo xam ne nee nañu sax moo ëpp solo te mooy teewlu ci maanaay wirdu yi su fekkee ni sa xam-xam yegg na ca moo tax muy wax ni wa suuratul qudwati melow roy waayu te mooy Seydi Cheikh Ahmad Tidiane in qadarta ndem yow atten nga yow aji wirdu ji ixdaaraha teewalam ba mel ni yaa ngi jàkkaarloog moom nee na ginnaaw ba nga jiitalee màgguk yàlla fastaxdiran na nga teewlu meloom rabixte bu ko defee nga bénéfice nga gañe ndax jaamu yàlla yépp commerce la rek na ngay jënde téeméer jaay am ca ñaari téeméer ah noona ngay jullee am ca bénéfice noona ngay sikkareet am ca bénéfice ci bu ci nekk rek boo ko jaare na nga ko war a jaare waaye marchandise mu bon dana tax a perte jaay la nga amoon sax la nga jënde woon sax jotoo ko noonu nga xam ni nag marchandise mu bon noonu la lay indile perte jaamu yàlla gu bon it noonu la lay indile perte suuratu zaati cheikhina melow jëmmi sunu sëriñ ak tijaani Cheikh Ahmad Tidiane yaa mubtari yow aji sàkku ji istixdaaraha teewalam ci sa wér di yaa jaami yow aji wetti ji meññantum njariñu tarixa bi nee na boo ko bëggee teewlu xad kaana nekkoon na moom ab yaba doon aji weex ji melo dégg nga naqiyan doon aji set ji yaram itam leer nañ mushraban nee na weexaay bu ñu jaxase bi xumlatin ak xonq te mooy tikk nee na Cheikh Ahmad Tidiane weexul woon tal xonqul woon tuur dafa xawoon tikk mel ni weexaay bu ñu jaxaseeg xonq mu'tadilan doon aji yemoo ci jëmmam waaw jëmmam itam jëmm ju yemoo la maanaa sëggul bu mu ëpp téelul dooxul muhazzaban ka di ku ñu sellal nee na yi moo doon ay meloom melo yooyu nag nga jàpp ko comme da nga bëgg a teewlu jëmmam ndax ni ñu la ko waxee rek lépp loo xam ni lii sa bët gis na ko day des ci sa jeeneer loola sa bët gisoon nag mu des ci sa jeeneer dañuy bëgg boo dee teewlu ngay teewlu ca la ngay jeeneer ndax comme yàlla dogaloon na gisoon nga Cheikh Xalifa ci dundam
boo dee teewlu ci jëmmam léegi dana la yomb da ngay daal di jéeneel rek jëmm ja mu dem ci meloy cheikh ba tey nee na wakas lixyatin aji sëq sikkim la woon nag sikkimam dafa sëqun waaye bahiyal manzari aji taaru ji xool la melo munawwira chey bi aji leeroon ji bi jaaw la fa weexoon tàll jamilal mazhari nee na aji rafetoon ji lay jëmm azimul haybatin nee na itam aji tëy la woon boo ko gisee doo ko ragal waaye di nga ko wet soo jàkkaarloog moom rek xam ni du jëmm yi ci des loolu yàlla moo koy def ci nitam la koy def nag jalilal qadri nee na aji màgg ji daraja la woon waxul mantiqin nee na itam aji neexi wax la woon wa sawtin ak baat jëhwër bu daa ji xumb nee na baat tamit baat bu xumb la woon nag nee na ci yow mi nga xam ne yaa bëgg a teelu ci melo yi rek ñu la indil noonu moo tax Maodo ni in rafaa ndeem mas naa yëkkati sawta baatam nee na fal kalaamu kaddu ga day bil waqaari aji amela ci wegeel wa bi sakinati ak ci dal nee na daawul wax yoo xam ni day naan du ñu wax yoo xam ni wax yu ñàkk solo la walla mu wax ca biir wax ja feeñal cak manki boo xam ni gi ku toog dana ni kii kat teem waxam ji nag suufe na yaa xaari yow aji jàng ji ay melwam nee na boo bëggee teewlu cheikh mu ngoog waaye nag wa anfaun teewlu ba ëpp njariñ wa akmalun tey gën a mat soo ko xamul ixdaaru suurati bay man moo di teewlu melow jëmm ji nga xam ni yoxtaaru tànneef na ko baynal waraa ci diggante mi déefite mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee li sa cër àgg na boobu moo ëpp salla alayhi rabbuna alqahar wa alihi wa sahbi alghafaaru wa qaddiran nee na nga nattale li bi àndoon ni ki moom yonante bi almusalli mooy aji sikar ji na nga nattale ni kat moom mooy zakir yow doo moom il ngir kullu naa nun képp kenn ci nun almujalli ku ñu génnee la ku ñu jële la ku ñu wuññee la nun nuuri tukkee ci leeram nun ñetti leeram lañu bindee kon nag da ngay daal di jàpp ni yonent yi mooy zakir waaye du yow salla wa sallama alayhi llahu wal alihi wa sahbi kama yardaaw nee la waqat saqaanaa nandal nanu nun nit xaaliqul ibaadi ay bind ji jaam yi te mooy sunu boroom samaani maraatin juróom-ñetti yoon maanaam am na juróom-ñetti étape yoo xam ni nit jaar toqantal nañu ko leeru yonent bi mu nandal lu bi nuuril haadi ci leeru aji jubli ji dégg nga de mel ni oto boobu nga xam ni rek léeg-léeg dem ba laaj graisse nga graissé mu daldi am fu mu féete éléments yi ak pièces yi nee na wa aalamul arwaax te mooy aalam bële nga xam ni mooy aalamul xayb ba roox yi jógee woon maa doon nee na xiina xalaqa ba nga xamee ni bind na allahu yàlla nuura leeram ga saqaaha nandal na aalam boobu ci leeru yonant bi mutlaqan nee na aalamul arwaax la ñu jëkka nandal ci leeru yonant bi foofa nga xam ni fa la roox ya nekkoon yàlla exposé leen fa te wax ak ñoom alastu bi rabbikum qaaloo balee dégg nga day nga xam ni ruux ya foofa ñu nekkoon magante amu fa nit ki kay yéen a ngi magante ci jëmm boîte bi def foofu waaye ruux yépp a maase nee na booba yàlla nandal na alam boobu ci leeru yonent bi
mu ni kazaaka ba tey nandal na moom yàlla doomu aadama ci leeru yonent bi xiina kaw nii ci jamono nekkam yu sawwalu dee fi ko melal ni nuuri tukkee ci leeram ji dee fi melal al arwaaxa leer yi yaa mustaxbiru nee na booba jamono it nandalat nañu ruux yi ci leeru yonent bi nee na nag wax nañu ni man lam yujib ba yàlla ne alastu bi rabbikum am nañu ni man lam yujib képp ku niwul balee dégg nga di waaw wala boog nga wax ni wa yawma qaala ak bés ba waxee na nga wa yawma qaala bis ba waxee rabbuna sunu boroom mu wax ak ruuxi ci alamul arwaax ni leen alastu ndax déet maay si déet ndax duma seen boroom ana kan mooy seen boroom ku dul man ba ñu ne balee moo tax mu ni man ajaaba ku wuyu na ni balee xat saqaahu nee na nandal nañu ruux googa na balee anwaaran ay leer ci leer yonent bi mu ni wa man lam yujib képp koo xam ni kii wuyuwul bépp ruux boo xam ni niwul balee ca booba fa saq yi woon nandalam ak zalaamu mooy lëndam mooy ñi nga xam ni ñi ruux yi ñëw fii yeddi yàlla wax nañu ko yani woon balee ñooy ñëw fii gëm yàlla wéetal ko jaamu ko nangu ko jub ruux yaa nga xam ne waxuñu woon balee nee nañu ñooy ñi ñëw fii weddi yàlla bokkaale ko dëng mu ne aasanaa yàlla musal nu nag ci nandaluk li lëndëm googu assalaamu sunu boroom min dalika ci nandaluk lëndëm googu dégg nga de am na ñu ni booba ba yàlla ne alastu bi rabbikum afa am yu ruux yu ni balee am yu nanguwul yooye ne woon balee ñoo ñëw fii ñoo gëm jub yéeniwul woon balee ñoo ñëw fii ñoo weddi ñoo dëng am ñu ni ba yàlla ne alastu bi rabbikum kam ruux yi yépp ñoo ni woon balee waaye bi ñëw fii ci àddina la ca iblis dugal loxoom am ñoo xam ne woon nañu balee bu fexe ba jële leen ci seen balee jooja wëlbati leen dugal leen ci musiba loolu it wax nañu ko wa hakaza ba tey nandal nañu nit ci leer yonent bi wa hakaza ba tey niki noonu suqiya nandaleef na bépp doom aadama bépp ruux kon min bi nuuri ci leeru yonent bi min ladun taswiru fas melal ga ba nga xamee ni yàllaa ngi melal sa bind sa jëmm fii batni ummi ci biiru yaayam ba nga nekkee lumb gante bi nga nekkee lumb ak bi nga nekkee suux ak bi ngay continuer di évoluer di dolleeku ni diggante foofu yàlla nandal la ci leeru yonent bi ba nga laata juddu nee na kasaaniki noonu ba tey nee na la dal xuruuji fas juddu ba nee na it képp kenn nit ba ngay juddu waxtu ngay juddu yàlla nandalaat na la ci leeru yonent bi waltiqaamu ak sexam bi sëli ummi ci weenu yaayam nee na bilantiqaama ci luul mbugal nee na boobu itam yàlla topp doomu aadama roox gi mu di ko nandal étape par étape kasaabatee kasaaka niki noona inda nafxi rooxi fas wolu ko ruux ga fii naa ci nun bu ñu demee ba nga xam ne jëmmi doomu aadama mat na ci biir yaayam ba yàlla di wol ruux gi nga xam ni gi mooy indi dund ci moom nee na bisub dugal ruux googa it yàlla nandal na ko ci leeru yonent bi kazaniki noonu zamaanu baasina suñu jamonoy dekkal yaqinan ci wóolu nee na itam bis boo xamee yàlla dekkal ne jaam yi ba ñu génn ci bàmmeel yi yàlla dina leen nandalaat ci leeru yonent bi daal kon moo topp doomu aadama di ko graissé étape par étape muy dem nag léegi ci boo bëggee teewlu yonent bi nan nga koy teewloo mu ni xanaa wa sa wiran melalal yonent bi yow ma duxóoli yi ca bisub dugg ba
ala makkate ci makka bil fathi ci ubbi ga wa nasrin ak ngañaay la ak ala boo xam ni kowe na nee na xanaa yaa ngi koy teewloo kera ba nga xamee ni yàlla dogal na muy dugg màkka maa ba mu campé ca màkka te war a dugg si tey wax ak waa màkka ndaw yi di dem di dikk bala mu war a wax mu wax ko lépp ba am digalul dugg ci boroomam ba mu jógee nag départ wuti biir màkka nee na nga melal ko foofa mu ni foofa booba day kaana nekkoon na bayna usaydin diggante sayidina ali ibn abi talib wa siddiq ak sayidina abi bakrin nee na sayidina abi bakrin nee na walla nga ni kaana nekkoon na abdul ilahi jaamu yàlla boobu te mooy sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na bayna usaydin ci diggante sayidina ali dégg nga de